بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي غروب آخرة منهج السلف الصالح نغيرين نوي دي لين زيار دي نيان يا توفيق في الدنيا والآخرة دي لين بال آخر دي لين بال دي نيان برم سبحانه وتعالى مبرن جيغل دي سنتان برم بباح مو مغي خمنتني مو نمان يفكت واتيجي di am bekta contente ma da jawat ak yeen ci suñu jotaay bi nga xamanteni baxaw won ñu ko def ci alhamis bu jot ci waxtu wi ngir di jang ak di jangalante len ci suñu walu diine ñu nekkon ci suñu tere bu am solo bi di bidaayatul mutafaqih borom tere bi tamale won tereem bu am solo bi ci kitabut tahara mu indi won ci fukki buntu ak ben ñu toll won ci suñu juroom ñentelu buntu bi muy babu tayammum muy buntu tim mo indi won ci buntu tim bobu ñetti teunk ñu nekkon ci teunk bu ñeek bi muy chart tim ñu jëlon juroomi mo indi won ci chart tim bobu juroom benn mbir yo xamanteni moy chart yi moy am ba ko rek tim gi doga mëna am ñu jottona jël juroomi te inshallah na dañuy jël juroom benn bi daal di dugg ci teunkup ñaarël bi kon ci juroom melu mbir bobu nga xamanteni dafa bok ci charte yi nga xamanteni moy am ba noppé tim gi dogo wër juroom melu mbir bobu mi ngi doon wax ci bala tim di wër day fekk kon nit ki ñak li nga xamanteni mom moy ndox wala mu am ndox sax waye ndox mu am doyu ko wala sax mu nekk ko xamanteni dafa febar ci yaramam motax mënul laal ndox yoy yep dina am kon nit ki mën na am ndox sax fekk ndox num am dako doyul ndox mu am doyu ko masalan amna nit ki amna touti ndox mo xamanteni mom rek lay yore ndox amul feneen fu meuna jire ndox ta mi ngi mara nan suko nanul amana ko jurul ay jafe jafe wergu yaram ba ak fatom sax xajna ci ta mi ngi wara japp ndax kon nan lay def ndax day nan ndox mom baye japp wala day jappé ndox baye nan bi kon su boba dañ nan ko mu nan ndox mom bu ko defé bu jël joté mu daldi tim ndax li nga xamanteni mo aju ci yaramam kat mom moy priorité kon même ki nga xamanteni dafa tukki tamit dafa tukki am ndox mo xamanteni touti la comme niñ ko waxé non li dal ki tok mën nako dal nit mëna tukki am ndox mo xam touti la waxtu julli dem na ko ci yoon ma mar na naan te su fekkee dafa jàppe ndox mi su naanul mën na ko indi problème bon dañ naan naan ndox moomu te daal di tiim même tamit ki tekk ci biir kër gi nga xamante ne am na ndox mais ndox mu am bariwul masalan mi ngi togg war a toggal njabootam lu ñu lekk waxtu julli jot na ndox mi fi nekk bariwul moom lay ñu liggéey añam ndox mi mu yor bariwul léegi su fekkee ni heure japp dafa jot su jappé ndox mu du am lu mu toggé añam mi kat du am lu mu toggé añ ta xam nga ni lekk dafa bok ci dundu doomu adama légui kon dañu nan ko mom na toggé ndox mom na ko ñu luggé añam ndax lool moy priorité ndax dundu nit ki moy priorité kon na toggé non añam daali tim julli waaw su ko fé bu démé ba ndox am nak masal mëna nek robinet bu tejj mëna nek robinet tejj su ko défé bu ndox amé nak su boba mom day daali japp wala su fekkee war a sangu mu daal di sangu juróom benneelu mbir bi mu ne an yakuuna bisaidin tahirin lahu gubaar mu ne an yakuuna mooy mu nekk moom tiim ga li saidin ci ab pàkk boo xamante ne tahirin pàkk bu laab la lahu gubaar maanaam mu doon pàkk boo xamante ni baaxoo na di am poussière lool nak fuñu ko waxee mo tay ciosaan loolu mooy ciosaan ci pàkk boobu nga xamante ni moom la ñuy tiimee waaye nag ñu xam ne poussière ba daal nekku ci ab chart faw ne suuf si faw mu am poussière daal loolu moom nekku ci ab chart ñu xam loolu bu baax waaye nag lu mu gën a jege lu am poussière rek loolu mooy ci chart lu mu gën a jege lu am poussière rek loolu moo cee priorité bokk damaa juum loolu moo cee priorité waaw maanaam suuf si faw mu am poussière nekku ci charte nekkul ñu dañoo charte ni faw suuf si day am poussière waaye nag lu mu jugee lu mu gën a lu mu jegee poussière loolu moo cee priorité
manam fak biñi timé xoma comprendre ngeen am dit fak biñi timé chartu ñu ni faaw pak ba day am cher dedet ndax mënañu tim fo xamanteni do am cher waye nak su fekke ni pak ba amna pu cher wa mune lool mom mo cey priorité waye nekku ni force rek mo am pu cher dedet waaw suñu dal wax loolu loolu moy lan fu ñu gën ko comprendre mo su fekke ni nit ki fi mu nek fu am souf la waye souf sa fu am pu cher la wa loolu baxna fofu baxna ci mo tim ci waye su fekke ni nit ki dafa nek fo xamanteni bërb bo xamanteni amul pu cher amul ki la bëre bu amul souf la manam masalam tay nit ki ñu tej ko fo xamanteni manam tej ko prison ñu ci yalla musul tañu fa ne yalla gën nañ ci jamm legi fiñu ko tej mom may ñu ko liberté muy gën def dara muy gën dem fenn wala dara legi waxtu julli jotna te amul souf te mënu la gën dem di wuti ay souf yu muy timé ak yoyu te mom tamen amul ndox fu mu nekk bu mëna japp koku nan lay def wala sax mu nekk ci go xam dafa nekk ci ab hôpital ko xamne mu ci ab hôpital waxtu julli jotna amul ndox mënula tim wala amna ndox sax mais wergueramam japp nako legi mënul genn di wuti souf wala muy genn di wut lenn lo xamantene dal mën na ca tim legi su boba fofu dañuy xol li nga xamantene mo gëna jégué souf mo gëna day xol li gëna jégué souf mu timé ci mën na nek xéeru dënd moy xéeru ñuul yi nga gis ni ñukoy timé ndax xam ngeen xéeru dënd ni day dënd day joggé ci kaw asaman bu joggé ci kaw asaman daanu fi mu daanu xam ngeen ci souf lay doon da su ko defé souf sa daari dajé nak lak daari doon bétér su doone bétér nak day daadi waw daari nek ab xéer kon souf su lak la kon xéer dënd souf su lak la batay kon su boba mën na timé ci xéeru dënd bobu su ko indilé mu daal ci tim kon batay nit ki mën na nek fo xamanteni bëgg na tim waye amul souf waye amul sax xéeru dënd bi nga xamanteni mënon ñu doon wax amul xéeru dënd bo xamanteni moy xéeru ñu li nga xamanteni mom lañu timé fa mu nek la fa nek moy ay karo wala ay tapi ta suñu comparé tapi ak karo ba mo gëna joggé souf dañ nan ay karo mo gëna joggé souf ay karo mo gëna joggé souf kon su boba karo yoy nga xamanteni mo gëna joggé souf ci lay tim kon fo mu nek ci kaw souf fo mu nek ci kaw souf nga xamanteni waxtu julli fekk na la fa amo souf ngir tim da ngay xol la nga xamanteni mo gëna joggé souf xol la fa nek rek nga xamanteni lolu mo gëna joggé souf nga daal di cey tim waye nak faawu nak bala lolu lepp di am day fekk nga teulé am ndox manam teulé nga am ndox manam wër nga am ndox ba son amoko wala nga nek ko xamanteni da nga febar so la len ndox mi rek mën na yok sa febar bobu mën la indil ay galankor yu bare bare ci sa wërgu yaram wa so teulé lolu lepp nak su boba nak nga xol la fa gëna joggé souf nga daari cey tim kon su fekke na tele nga am ndox nak ba tele nga am ndox fofu so meune am souf mo gën budé souf am poussière la moy lañ ci jital bu fekke du souf suñu su am poussière way amna souf nga tin ci souf su fekke amon souf nak su boba nga jël nak leneen la nga xamanteni mo fa nek ta gëna jégué souf waye poussière bi nak batay ñu leen di fatal ni nekku ci ab charte fofu nak borom xam xam ñu ci gëstu bu xoota xoot ci ne nit ki su fekke dafa nek fo xamanteni pak bu mu timé amu fa waxuñu la pak sax waye ndox ma nga xamanteni mo wara jitu ndox amu fa pak bu mu timé tamit amu fa koku nan lay def ndax koku day julli non da fekk jappul wala timul wala day baña julli lenn ci borom xam xamé ci ngiru malik ñom nenañu koku du julli te du fay julli ki nga xamantene dafa nek ci ab bërepp amu ndox mu jappé waye amul fu mëna timé amu fa ñom nenañu ngir malik nena koku du julli te du fay julli borom misbahu salik muné wa asqatu ssalata wal qada'a li andi min sa'idahu wal ma'a mune wa asqata rotal nañu salata wal qada tegil nañu nitka julli ak
fay julli li andimi li andimi sa'idahu wal ma'a ci ko xamni amul pak te amul ndox kon lolu mazhabu imam malik la lolu mazhabu imam malik la way su fekke ni deg nañu lima wax sank dañ nan lolu mom munta ne lolu munta nek ndax nit ki mënul la nek fo xamanteni amul ndox ba pare amul pak bo xamanteni mën na fa timé kon même su fekke ni amul fo mu nek amul souf bo xamna fa timé lu jégué souf ko warna fa mëna nek su boba lolu moko fay wut ndax fepp fo xamanteni mën nga fa duggal nit fepp fo duggal nit warna fa mëna am ndox wala mu am fa pak bo xam mëna fa mëna timé lolu tax ñu ne kon lolu mom su amé dina doon lo xam lu mëntu lu nek la kon juroom benn mbir yi moy tax tim dadi wër ba ca jëk moy mu nek abdulit kon ki tim fawu mu dadi yene bok yene ji moy mo ñëk kon ki xamanteni day ñew di tim fawu mu dadi yene ñaara bi moy mu nek ab julit ñettel bi moy mu nek ko xamanteni ku am xel la ñentel bi moy mu nek ko xamanteni ku ragne la juroomel bi mu doon ko xamanteni dafa amul ndox wala su fekkene amna ndox sax mën na nek ko amna ndox waye ndox ma mënu ko jëfëndiko ndax mën na nek ko xamanteni dafa febar mënu ta jëfëndiko ndox mi ndax wërgu yaramam mën na nek ko xam tamit amna ndox wërna waye lam am ci daf ma mo doyul su ko jappé kon mën na indi lo xamanteni ci dunduk wa kërëm wala dundam mom ci bopam problème benen bi moy fofu nga xamanteni moy pak bi muy timé faaw mu nek pak bo xamanteni pak bu lap lay doon kon juroom benn yooyu mom moy charte yi nga xamanteni moy dajé tim gi doga wër ab babitu sani ñaarelu tank bi furudu tayammumi thalathatun yi nga xamanteni faaw ki tim def ko suko deful tim day yaqku mune lolu ñett la bu ci ñëk mune mashul wajhi moy masa kharkanam kon ki tim faaw mu masa kharkanamam ci ñaari loxom bamu daj lolu mo tuddu masa ci laay bañu jangon tank salam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum nangeen masa seen xar kanam wa aydikum minhu motax muné mashul yadayni ilal rusghayni masa ñaari loxo yi ba ci tikku jaray moy fiñu tak ay lam kon liñu bari ci nit ñi di def moy di masa loxo yi buñuy tim di masa loxo yi ba ci cionci lolu mom nekul ci li nga xamanteni mom la yantu bi sallallahu alayhi wa sallam jangale donte nak mingi ci ay téré nek na ci ay téré yo xamanteni yu bari yo xam muy jangale tim lolou lañ cey jangale muy jangale mu jafé nak jangale bu jafé bo xam dañ nan kuy tim dal la ngay tamale sa jatti baram ñu bayti ci cionci li su ko defé so masay ba sa cionci la dal ëbuti waat loxo bi dal di masay waat ci ginnaw ba exé waat ca cionci lol nak ngi ci ay téré wa yantabi sallallahu alaihi wasallam mom jangale wu lolou yantabi sallallahu alaihi wasallam lim jangale fi mu yam moy sey massa ay loxo da nga yam ci tak jaray moy fi ni tak jaray ak lami ñaarel ba mu ne al muwalat moy tuftale ko amar ibn yasir radiyallahu anhu neena yantabi sallallahu alaihi wasallam daf ko yoni won ci ben ité man daf ko yoni won ci ben ité mu doxale ko ci ben dekk neena fimu fanan yalla dogal mu dadi gent mu genté nak dadi gent mu genté ñu koy seyda legi am lu genn ci mom lol nak dadi koy gar kon warna sangu janaba ndax janaba gar nako neena bima janaba garé nak amul ndox ta xamagul lan moy atté bi ta amok andul ak ko xamanteni mën nako laacc lan la yantabi sallallahu alayhi wasallam wax ci lolou neena dama xalangu ci soufsi han dama summe sama yedd dama xalangu ci soufsi
xalangu xalangu ba sama yaram bepp daj comme ni fas gis ngeen fas de lay nimi xalangu ci soufsi xalangu ba taqrib ak souf rek mu daldi jokk daldi julli neena bima dikke bu demé ci yoonen bobu ba ñew neena fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alayhi wasallam neena bima dikke ma netale ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam fa qal innama kana zalika innama kana yakfika an tasma'aha kaza neena yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ni ko doyon na rek nga def ni moy lan neena fa daraba bi kaffihi darbatan ala al ard neena tenki ay tenki ñaar lox ñaari tenki loxomi la jël tek ko ci suuf summa nafadaha summa masaha bihima zahra kaffihi li shimalihi neena mu jël loxo chamoñam neena bi mu tege ñaar tenxim ci suufu pare neena mu jël loxo chamoñam daldi massa ci bitip tenku loxo ni joram summa masaha bihima zahra kaffihi li shimalihi aw zahra shimalihi li kaffihi manam ñaari loxomi la boole ñaari loxomi la boole daldi koy tek ci suuf si daldi yëkkati daldi raay ñaari loxoy manam daldi massa da ngay boole loxoy daldi massa ci biir ak ci biti neena nonu la yantibi sallallahu alayhi wa sallam def summa masaha bihima wajhahu bi masawe ñaari tenk loxom bi ba pare mu daldi neena bi mu noppé ci massa ñaari loxoy mu daldi massa xar kanamam bi mu masawe xar kanamam mu daldi jeex kon tim lu yomb la lo xamanteni amul benn ciona bo doore sa ñaar loxo ci suuf da ngay massa ba ci tikki jara daldi massa sa xar kanam mi ngi non kon xamna buntu bobu fi la yam insha allah may teunku ñaarel bi xamna dañuy yam fi ngir baña guddal ñu ñewate insha allah ci benen jotaay daldi ñew ci teunku ñettel bi lepp lu ci jum ñu xamne ci borom subhanahu wa ta'ala lepp lu ci dëng ñu xamne ci man mi la mi ngi jéggalu njumte yi ak wax ju dëng yi borom subhanahu wa ta'ala dinañ ko jéggal wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh